naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu goon jox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal yëglekaay gi naan man réew mi toj na l'observateur yëglekaay naan man nañ doxantu fa nga xamante ni moo di ca hôpitalu Fann ci jëmi boppam ginnaaw bu amee ki nga xamante ni moo di ab patient bu fa gaañu maanaam malade bu ñàkk ba kanam yëglekaay gi naan man dañoo daal di dem nag ca ka nga xamante ni moo di ca médecin ba waaw daal di ka agressé ca hôpital Fann am na benn médecin buñ fa agressé de yëglekaay gi naan man ay matériel yu ñu yàq tey professeur Moussa Seydi fa séene amal ab plainte rek ngir dox diggante ñi nga xamante ne ñooy def lii ak yoon def ci liggéeyam yëglekaay gi naan man kaay ma wax la l'observateur laa nekk ba nekk ni de immigration irrégulière gi ci jëmi boppam ci jamono ji nit ñi waxtaane waxi politique 17 novembre rek woteel leen maak fal leen maak fexe leen ma am majorité duñu am majorité ñooy gañeek ñii duñu gañeek violence takarnase ca ñoojoor yëglekaay gi naan man sur la piste des 25 morts et 125 rescapés maire bu John Waar kay yëglekaay gi naan man wax na li xew ci gaal gi lee ma nga naan ay jigéen ak i mineur ñoo ca nekkoon seetal lii nag la ñu war a waxtaane lii moo jara média tribune yëglekaay naan leen lii kay moom jaaxal nañu yëglekaay gi naan man 28 morts ak 30 personnes yoo xamante ne ñu ngi ci état bu doy waar te critique ci Mauritanie ca Joal yëglekaay gi naan man waaye ndaw Samba jërëjëf gàcce ngalaama marine 217 migrants ci jëmi boppam la ñu tee dem yoroor yëglekaay naan man da ngay wax ci campagne bi ma ne ko nañ dem mun a ma Sonko le moteur de la campagne électorale ay Ousmane Sonko source a yëglekaay naan man waxati na ab scandale 47 milliards ubbil yéene kaay bi ci programme désenclavement de la région de Sédhiou bi lee Ousmane Sonko ma nga naan 47 milliards boo xamante ni gaañi ci jëmi boppam ñi nekkoon ci régime bi ay dignitaire ci jëmi boppam ñoo ko partagé caxatee ko ni dëndiix lekk Ousmane Sonko borom fatt fépp ne def na ay tournéem de ca Kaolack ndangaan jaar na Gossas de yëgle kaay gi naan man sud bi Ousmane Sonko toj na ko te kat li jaaxal ñëpp mooy waaji fu mu jaar ñu ne ko am sow turandoo ngi moom Ousmane Sonko ci jëmi boppam yëkkate ay kàddoom naan fatt fépp talance laay woote ci jëmi boppam ñu xool département bi nga xamante ni moo ëpp lu mu bàcc gaañi ubbil yéene kaay bi ca Gossas la ko waxee ne mooy jëlal boppam téléphone am di woote de laaj teg an ak ñan ñoo ëppale lu nu baat ak lu nu fëgg gaañi opération fatt fépp la woote ba mu nekkee ca Gossas yëgle kaay gi naan man Ousmane Sonko kay ñaanal na sax Mohamed Boun Abdallah Dionne nga ni ma bala ngay génn Gossas taxawal Adama Diallo borom ànd nawle Adama Diallo yëgle kaay gi naan man maire Gossas ci jëmi boppam ne ab cortège am ci jëmi boppam des ko attaqué waaye moom ci jëmi boppam non violence lay woote ne laata may dugg ci li nga xamante ni moo di karawaan yeeg yu ni mel woo naa samay ndaw sama jeunesse wax ak ñoom ni leen non violence dëgg laa soxla ci yéen ku leen provoqué bu leen tontu bu leen faale yéen daal doxal leen rek te xam ne le 17 novembre ci jëmi boppam ñoo naan wiiw ci Gossas antenne ko di yëgle kaay naan maan génnal Gossas ñu dem ca Kolda ubbil yéene kaay bi sàmm sa kaddu ci jëmi boppam accueillir nañ leen fa de ëpp tëlaw tuyu laa la wax kay loog bër booloo mu fattataraj foo sànn matt mu tak ñoom ci seen jëmi bopp ña ngay vilipender transhumant yi nag waaye daw samba teral quotidien yëgle kaay naan man teral nañu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa takk wàllu ca fa nga xamante ni moo di ca Dagana démonstration de force dëgg la ñu wone Tambacounda ñu taxaw sàmm sa kaddu naan ñun daal nag li ñu bëgg mooy cohabitation par force doole mbaam campagne électorale état bu bunku linki ci jëmi boppam Sonko ma nga naan xam nga lu ma bëgg nag ca la nga xamante ni moo di ca assemblée téeméer ak juróom fukk ci ay député muy 150 députés Ousmane Sonko mi jàpp ni lu mu laaj ñu jox ko moo wax lu ni mel de yëgle kaay gi naan man ay député la laaj téeméer ak juróom fukk laa wax di 150 ca assemblée ndax des na ko joxam déet lépp dina leer naa ñi ne aw bëccëg Bougane Gueye Dany borom le 17 avril astaghfirullah 17 avril kat am na borom canta kon yaa ko moom te ña ngi koy waajal ubbil yéene kaay bi cëy soxna ay do Bougane ne 17 novembre ci jëmi boppam li nu bëgg mooy ndam loo xamante ni ndam lu réeréy lay doon ubbil Tribune yëgle kaay mu dikk àddul la waxal la ci mbirum Bougane Gueye Dany lu réer yëral ki la yëgle kaay Tribune ma nga naan ma ne ko loo wax mu ne ma Bougane Gueye Dany ne jéggal na ñëpp baal na ñëpp ba noppi nag waaye nee na combat bi ci jëmi boppam def koy continuer du ko wàcc tam ak njëriñ gonk Amadou Ba yëgle kaay gi naan man ca Kidira ay promesse yu am solo di ay diggee la leen dig de yëgle kaay gi naan man cey bu nu ko joxee majorité ca assemblée dina ko def source yaa yëgle kaay naan man Amadou Ba yëkkate ay kàddu jox leen Ousmane Sonko ma nga naan ko Sonko waa yoo xam naa ni man dama laa manqué fi ñu toll nii tembe gis ma dong nga bëgg ma nga naan ko nag débat bi nga xamante ni moom la ñu war a am débat de proximité la boo xamante ni dinañ ci mën a wax nag lépp lu jëm ci wàllum jafe-jafe ndox mi ci réew mi sécurité bi ci réew mi jafe-jafe yi immigration irrégulière bi ci réew mi ay réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi naan man Barthélémy Dias ak ñamu àndal waxati nañu de wópp tëllëw ña nga naan nag bor bu mujj bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku dajale ko lépp laa la wax ci juróom-ñaari weer yi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye am ci réew mi askan sunu gaal xam ngeen bor ba ñaata la
na 1100 milliards oh putalaw ba pare naan Sénégal ci jëmi boppam nañu xaar nag ngir rembourser lu tolloog 8125 milliards de francs CFA ci diggante 2025 ak 2027 bi les montagnes day yàq dajjati li nga xamante ni moo di suñu horizon économique bi lee yàq li nga xamante ni moo di digge yi fi gouvernement ngi digge ay waay fu nu jëm ak lii lee violence électorale bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku mu xewoon fa Koungheul yëgle kaay gi naan man xeex bu metti bi am ci diggante takk wàllu ak waa Pastef ku ci nekk ci ñaari kaay yëgle kaay gi naan man ma ngi koy jiiñ sa morom naan moo ma attaqué l'évidence yëgle kaay naan man takk wàllu ña ngay accuser Pastef te naan nag ay sanction yu mat sëkk moo ci wara la am ca mbir ma tukkee ca kaay ma xamal la ay da du yem ci bopp borom te ay du weesu baay dee na sax kaay ma wax la commissaire yi ma lay limal bopp Koungheul ak bopp Kaffrine ci jëmi boppam laa la wax ñoom de ñoo ci jële ay jafe-jafe mën nañ ni daal lu ñu mel ni ay sanction ci mbir mi lee yëgle kaay gi naan man la tax nag ñu wax nag ni dañ cee jële ay sanction du leen lu dul ñoom dañoo jàpp ni dañoo war a na woote renforcer woote wuñu ko lu ma la mën a xamal daal mooy Ousmane Sonko mi ci jamono juñ toll ni tembe activiste yu bari yu ànd nag moom àndatuñu ak moom ku ci mel ni Assane Diouf lu ne la waxal Ousmane Sonko fu ne la tagg Ousmane Sonko tey ji mu wëlbati ko di ko ŋàññi lu tax duñu ci wax opération yoole réew mi quotidien yëgle kaay ni ma ca lañ na de fi mu toll nii tembe de kaay ma xamala 217 candidats ci jëmi boppam yu war a na dem ca bitum réew la nu ngooy tëy leen ca Joal surtout ko di yëgle kaay naan ma encore 15 jours juste laa la wax pour convaincre candidats yi nag ñu ngi daj lu ne di def lu ne ngir am ndam Assou Diouf may dooleel Bougane yëgle kaay gi naan man yëkkati ay kàddu naan sàmm sa kàddu ci jëmi boppam dafa war a am ndam lu rëy ci Thiès bàcc yi daal la bëgg ñafal cum ñu dem enquête yëgle kaay naan man di kàttal ci sàmm sa kàddu ñoom daal fi mu toll ni tembe la ñuy dénoncé mooy bor bile nga xamante ne ñoom nemmeeku nan ko Walf Fadjri ko di yëgle kaay naan man sàmm sa kàddu kay ña nga naan lu doy waar lañ nar a dund bu nu wattuwul dëgg waaye ana Macky ñëwagul nam nañ ko ay militant ma ko xamle lutte waaw waa lamb maa nga ca jàggirul ga kaay ma xamal leen fi mu toll ni tembe président CNG balaa leen di wax kooka Malick Ngom lay bu yow waaye ndaw Samba moom ci jëmi boppam jël na reen yi Malick Ngom ci jëmi boppam tànn nañ ko def ko nouveau président du CNG lutte Malick Ngom patron bu bees bopp lutte ubbil yéene kaay bi réew mi quotidien borom sport plus l'équilibre notre credo ko xamle Kalidou Koulibaly yëkkati ay kàddu wax ci weq jiital gi ma ne ko ci kan ngay wax mu naan ma xanaa suñu Nicolas Jackson moom ci jëmi boppam bu ko gëmee def ko ci boppam na mën a gagné li nga xamante ni moo di ballon d'or ndax xam na ko mën na ko te xam-xam baa ngi ci moom tànk yi technique baa nga ca opération de sécurisation police ci jëmi boppam ña ngay nettoyé Ndakaaru Njaay Jal Diop lu ma la mën a xamal ca Ndakaaru Njaay Jal Diop embouteillage bu dafa yokk ak yeneen wiili sax kay ndax karawaan yu mel ni tulleeg maale riir bi ni mbàccum gerte ci yile élection sëy laat ngir ñu dem ba subaak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin mbokk yi bëggee naa leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay sëñ Abdou Salam Sarr njaxate ca pirum ndëri ñëpp bëggee naa leen tey kaa bu doy waar lañ leen indil mais balaa boobu seen booster naturel bii faaw ngeen wax ci booster naturel bii ñi ko jot a jël ci man mii ci jamono jii ma ko tàmbalee wax ak négé ni nee ñu ma mi ngi leen di def noo xam ni mësunoo gis garab gu leen ko def ci réew mi yëngu bu baax na de garabu kartan wi booster mii de man da jaaxal na ma waaw gars yi ñu ñëw ci kaa bi waaw xalaas maa waaru bi bii nag moom yéem na ñëpp waaye yéen xam ngeen ni jànq yaa ngi toj kër yi ma ne ndax xam ngeen ni jànq yaa ngi toj kër yi benn jànq ci biiri kër benn jànq ci biiru kër fexe ba tëddee gone ga am 18 ans tëddee cousin ba fa ñëwoon tëddee si ndijaayu gone ga maanaam ñetti góor yi ci biir kër ga ñëpp jànq bi fexe na ba tëddanteeg ñoom waaye ndaw Samba ak keneen koo xamante ni ba mu du ma ci wax sax dama leen di bàyyi ngeen déglu kaa bi xam naa ni di ngeen ree xam naa ni itam di ngeen yéemu waaye commentaire la waa ji soxla ndax ay solution lay wut ci commentaire yi am na beneen bu doy waar nag boo xamante ni suba dinañ ko indi tamit waaye bii moom déglu leen ko ma ne ku am sa classement waaru da nga koy envoyé ci 78 453 48 86 comme ni ko gaañ di defee gaañ envoyé leen seen xalaas yi nañ déglul. il a maintenant 18 ans mu ne ma suñu kër dafa amoon benn jànk bu fa nekk mu ne jànk bi man moom sama ndijaay ak sama maam et cetera ñoo nekkoon ci kër gi en famille daal nee na jànk bi ñoom ñaar dañ naan def bu ñu paree li ñuy def ñu toog di seetaan télé ci biir néeg bi et tout nee na chaque jour ñu koy def ba benn jour nee na jànk bi def ko ay attouchement nee na mun na ko man xale laa xaw ma li may def et tout nee na jànk bi fexe ba sekk ak moom jànk bi te moo ës
nee na bébé Mati ma dem mu dem ba tàmmal ma boppam ndax ci musuma xam jigéen ci moom laa nga xam ne nee na bébé Mati ma nekk ak moom foog ne moom daal mooy jigéen si àdduna bi. nee na benn jour ma génn dem ñëw sama nijaay mu yiw mu baax mi nga xam ne dama ko estimé woon ma bett ko ak jànk bi. nee na muy dë nee na depuis ma bett ko ak jànk bi sama nijaay mayatu ma jàmm ci biir kër gi mu sonal lu nekk mu def ma ko si biir kër gi mayatu ma jàmm c'est que anonyme yi bu ma koy nettali ay ree damay jàpp parce que dina am ñu naan sax du dëgg te nit ñi lu nekk lañ lay binda. nee na bi ma ko bettee ak jànk sama nijaay mayatu ma jàmm si kër gi ñuy xuloo et tout nee na ma ne patt rek bàyyi ko ci biir. nee na ma am sama benn cousin bu ñëw vacances si biir kër gi nee na ma ak sama cousin bi ñu toog di waxtaan ma mu yàgg rek mu xamal ma ni mook jànk bi sekk nañ. nee na bébé Mati muy 3 personnes nee na depuis sama nijaay yëg nag ni jànk bi moom mi ngi sekk ak yeneen yi si kër gi mu xat. nee na daal di jàpp jànk buntu xataa ko fexe ba jabar di daaxu ko nee na bi ñu daaxee jànk bi dem après quelque temps nu mu traité famille jànk bi ñëw ne que jànk bi dafa ëmb. nee na ñu ne jànk bi kan moo la ëmbal nee na jànk bi dem ne xaw ma beneen xale bu góor bu dëkk xaw ma fan moo ko ëmbal nee na ñëpp ñu ànd ak moom dem. nee na ñu demee ba yegg foofu noonu ñu ne ki fi dëkkoon tuxu na kon bi 4e personne bu jànk bi doon sekkal. nee na après famille répatrié ko yóbbu ko village mu toog fa. mu ne mais bébé damay toog sama xel di nekk si moom parce que moom rek laa xam si jigéen nee na ma yërëm ko ma ne xaaral ma utaat numéro am jëm koo woo dem ko seeti sax xool si lan la nekk parce que man moom laa miin. nee na bébé Mati ma dem si village bi ma lijjanti numéro am ba am ko ma dem seeti ko seen village mu ne ma waaye bébé Mati bi ma demee ba gis xale bi moom ak sama nijaay benn kanam lañ yor maanaam sama copine nijaay la. nee na ma gis ko ma xool ko xam ne lii suñu deret la nee na ma daal di nuyoo daal di ñibbisi si kër gi nee na depuis ma toog nag si kër gi ba tey xelam na fa nekk si wax vérité bi wala mu bañ koo wax. nee na muy laajte ba xam moom dafa war a wax lee doon xew si jànk bi waa kër gi wala dafa war a noppi waa léegi loolu. bizarrement tey la ma nit mës a bind dara may toog di ko reetaan musul am d'habitude bon damay ree sax mais bii c'est le comble. masuma gis de jànk yi nga xam ne d'habitude dañuy am jom nangoo liggéey téye seen bopp. maa fi yow nga jël sa bopp rek dugg kër jàmbur di ko saax-saaxi sa bombe man sax dama choqué li musuma ko gis. daana bàyyi commentaire yi ñoom ñu jox la seen avis mais man actuellement là ay reetal moom a jàpp mënuguma wax daa bàyyi ba après ma wax. ñun moom dinañ ci wax waaw te xam naa ne sama gars yi dinañ ci wax lii doy na waar de dema dem ba ëmb ñu naan la kan moo la ëmbal nga naan xale bu góor bu dëkk fii ak xale bu góor bi dëkk faa ki ñaambante njaay ak rekk ci pi lii mooy lan ñu dem fekk xale bu góor ba tuxu maanaam moom daal feebaru sëy la am moom ndaw si kii tamit jar naa ñaanal gaañi kii jar naa wutal intervention ki ma indi woon keroog tamit fooye boppam indil nañ ma ci ay solution yu garaaw ay man sama gaañi yéen a baax nit ñi message nan ma woo nan ma am ñu ma envoyé ay solution yu baax waaw noonu la gis ngeen nit bu amee jafe-jafe da ngeen koo war a dimbali da ngeen koo war a jàppale mais jànq bi tamit moom it doy na waar jànq bi doy na waar de jànq bi doy na waar lool ndax nekk ci kër ku yëngu nga ne ko am ku yëngu nga ne ko am waaw lii lu ko waral ku yëngu nga ne ko am ba pare di leen toggal di leen ko jox te nag am bari na ci kër yi am na ci jànq yoo xamante ni ñu ngi leen di nu mu tuddati ci biir kër yi de soit xale bu ndaw ba nekk ca kër ga am ay 17 ans 18 ans di élève bu fay jànge moo cay ne soit yor yi ma doon wax ardo waxoon naa la ko soit yor yi ci jëmi boppam ñi nga xamante ni ñooy yor yi ci kër yi ñooy ñëw di ca ne nañ waxante dëgg rek soit borom kër gi ci jëmi boppam mooy wëlbatiku di sëgg ci jànq bi te d'habitude jànq yi dañuy fekk xale bu ndaw bu nekk ci kër gi koo xamante ne xamul dara mësta xam loolu ñu njëkk ci moom di ko làmbatoo ko defal attouchement yéeg di ngeen li mu wax di làmbatoo ko raay ka jikki-jikki ci picc ki ñàkk-ñàkk di raay ka làmbatoo ko ci picc ki ñàkk-ñàkk ba mbir xew waaye lii du ni ci wax nii leen koy wàcc sëñ bi nag di nga ci defi tegtal nag lii moom faaw mu ami jàmmoo jànq yi ci kër gi réglé man xam naa leen jànq nekk ci kër baax góorgóorlu yaru gëm sa bopp ba gis koo bëgg ci kër gi nu may la ko am na waaw am na exemple yu bari mën naa tudd tur yu bari
nekk ci jànq di fër di nekk ci sama xolat mitti rek moo tax may jaxase nekk ci kër di fa sëy di góorlu doon jàmbaar ca kër ga déggal di fa liggéey ca kër ga ba nu wëlbatiku ni diwkat mi ngi doon liggéey ci kër gi macha allah yàlla dogal na mu gisanteeg diw ci biir kër gi bëggante nanu dañ leen di maye waaye di bàyyi jànq bi mu ne ci kër gi balaak di jaabante dama ko dikk di balaak di jaabante dama ko dikk léeg-léeg sax nga yëg ni mook diw ñu ngi nekk en relation maye woo leen ba mu ne ba diw ni ko feeb mu jël biir nga wëlbatiku na kon moom ndekete kon te yëgoon nga ko xanaa xamoo ni borom kër yi la plupart li xew ci kër yi xam nañu ko dañ ciy teg seen tànk am na yoo xamante ni nag jërul teg tànk waaye fii nag contraire bi la ndijaay ji war a gérer mbir mi war a lijjanti mbir mi war a defar mbir mi moom ci jëmmi boppam moom ndijaay ji ci jëmmi boppam mooy jëfandikoo jànq bi bàjjoo la wal weer ma ne ko bàjjoo la wal weer yow mii tons war a lijjanti sunu kër yow mii tons war a teg ci axe yow yaay wëlbatiku dina ci jànq bi ay waay moo tax responsabilité yombul Maguette Cissé madame Touré keroog dani ma responsabilité di wër di ngandul naan man je suis un responsable kilifa laa loolu kilifa amul de xam lan moo am nit ki da ngay dem ba àgga jomba def boo demee ba àgga jomba def lu bon maanaam mbir nga ni lii jomb naa ko danga koy bëgg waaye danga koy jomb gis xale bu jigéen mu nekk sa kër di fa liggéey nga di xale lu góor mbala ngay di jaay kër ga ngay mag koo mën a doon sa xel ne ci moom mu leer na ni kii bëgg nga ko sa xel ne ci moom mu leer na ne am nga possibilité njaaloo ak moom nga xoolaat sa bopp ni yii man diw déedéet lii moom jomb naa ko def duma ko def jomb boobu ci jëmmi boppam moo bareetul ci réew mi waaw jomb naa def nangam moo amatul wala bareetul ci réew mi ndax ñay baax a ngay baax ba négé ni sama maam daa ma wax naan dammel foofa ndox daan taa boo fa demee di nga fa fekk tepp yenni fa yuréet waaw kon nag tepp yooyee ba négé ni nag am na fa ndox daan taa moo taxit dun ni lu baax jóge na fi am na ci jànq yoo xamante ni ñi ngi ci kër yi ba borom kër gi yëgee ni jànq yi ñu ngi ci naka sudu noonu doon ko woo ba mu ñëw ni ko carrément li ngay def ba ko am na ci jànq yoo xamante ni dañuy téye seen bopp nag moom nekk ci kër gi téye seen bopp fonk seen bopp waaye ku ñàkk fayda gi ci kër gi Samba Sukur Gay mi ci kër gi soit borom kër gi lay doon soit ñi nga xamante ni ñooy xale yu góor yi ci kër gi ñoo koy jéem a imposer yenn yi di ko jéem a dunduloo am na waaye bii jànq moom it am na jànq yi nga xamante ne ñoom ñoo koy imposer waa kër gi di ko dund ak ñoom waaye seexlu dara xanaa nga jël kenn yem ci moom te jël kenn nga yem ci moom sax daa rafetut daa lewut daa baaxut waaye ku ci ne ci ñoom rek nga bëgg a seq ak moom lii du ñu ci wax sama xol bi jeexati na de tàkk ci mbir mi waaye jeex na sama xol bi jeex na bu jeexee dama leen koy wax nag man nag mënumaa tricher dama xamul nan nga mën a nekk ab jànq nekk ci kër ñu wóolu la fa ngay def naka su dul noonu di topp ci borom kër gi ñi ci kër ga rek koo tëdd tey bu subaa nga tëdd keneen mel ni yow daal yaa moom nit ñi pulo laay béggee tey Mor Seck Abdou Kane Issa Dangoura Laat Diop Déthié Lo Lamine Touré Oumar Diallo Michel Tine Kadia Keba Dia sama xarit ma naan ko Kadia Ami Jabaay dina ma reeti ba muy bëgg a dee Baye Modou Yadd Binta Sarr Ana Pouy Seydou Ba Papa Diop Matar Sarr Salif Span Ana Pouy Dame Kunta El Hadj Ngom Cheikh Wade Ablaye Moustapha Ndiaye Mamadou Sow Diaw Amadou Sow Diaw di moins Ali Touré ñii laay bëggee tey ñoo commentaire maa ne ko commentaire ma tudd saw tur kon gars yi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam wattu leen jànq yaa ngi toj kër yi de yéen soxna yi sax yéen laay waxal seen jànq yaa ngi nangu seen borom kër yi ok kon nag bëgg naa ñëpp xam ngeen ni mi ngoog
yéen a ko dégg daal wax ma ne kaa bi ci jëm boppam kenn du ci doyal lii faaw nu lijjanti ko.